salaamaaleykum sama gaay dal leen jàmm ci Yamli Tech tey dañu ñëw si naka ngay télécharger application 1xBet waaw si Android quoi bu dee Android waaw xam nga bu dee iPhone 1xBet day nekk si App Store quoi mais bu dee Android nga yore day am changement quoi exemple ni boo demee Play Store boo tàppee 1xBet yin lay indil nii ay faux compte la ak ay jude yooyu noonu quoi doon application bu kii quoi boo ko téléchargé mooy loolu quoi yaa ma gën a xam pour télécharger application 1xBet bu normal bi dangay dem fee Chrome wala Google waaw Chrome Google benn la rek nga tàppee 1xBet.com 1xBet nii 1xBet APK boo ko laalee mu ñëw gisoo bii ni si kaw 1xBet.sn maanaam xBet dafa ay différent kii la quoi application différent yu kii la quoi yaa ma gën a xam boo téléchargé 1xBet SN bi ak bii dañu am différence bu la partagé woon benn kii code wala yooyu donc soo dugalee du jàll da ngay ñëw si 1xBet moo bi mi ngi nii loo laale mu indi la si application bi normal bi nga laal bi installé muy suuf ok Android mi ngi ñëw application bi mi ngi installé wu mi ngi nii di ñëw léegi bu feesee du dem direct nag ci kii bi si téléphone bi nag du def direct si téléphone bi yaay dugg nga installé waat ko quoi waaw comme buñ la envoyé application ni nga koy installé noonu nga koy installé dem paramètre autorisé yéen a ma gën a xam waaw jaay bu leen fàtte abonné ba si cloche bi vidéo bu ñëw ngeen mën ko seetaan jaayeen jëf